cër bi ngeen am en tant que porte-parole waaye jàkkaar nañu ak yéen ci bokk bi ngeen bokk ci Sénégal moom te mun nañ jël njaal gi teg ko seen loxo mu law ci mboolem seen Daaru Musti waaye lawit ci mboolem seen yoonu murit law ci mboolem seen adduna yi waaye mun nañ jël njaal gi teg seen loxo it mu law ci kër gi ci lépp loo xam ne lu bokk ak sëñ Abdourahmane di ñaan yàlla nag donte am nañ ci yaakaar bu rëy mooy faral di wax ni am na ñu nit di dundee addunaam bu fi jógee bu ñu doon ñu dëgër fit dëgg dinañ ne am nañu yaqin waaye nag nañu bàyyil yàlla wàllam moo tax ñu ne am nañ ci njort bu dëgër wér njort mu aqada sax laay wax ni fee mu tëdd moo ko gënal foofu fi mu jóge am nañu yaakaar ni bokk na ci borom bàmmeel yu yaatu yu sedd yi bokk na ci ñi nga xam ne xëy ci seen kër sax